rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki àdduna mbokki Sénégal ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di sàkk seen ñaan di leen ñaan di ñaan yàlla nangul tabarakallah di leen baalu xaq nag ci weeru tedd wi nga xam si ni tabarakallah ci lañ nekk muy bisu tabaski bi nga xam si ci lañ génn tey nag ñëw fii si ci leen tabarakallah macha allah képp ku dégg ci leen TV rek xam ne cosaanam mooy ci leen tabarakallah macha allah tey ñu teew fi ànd koog ñi nga xam ne si tey ñoom lañ ko war a àndal lépp ak mag ñi nga xam si ñoom lañ ko war a àndal ñëpp tey nag ñi ngi taxaw ak ki nga xam ne si ni mooy sëñ Alpha tabarakallah mi nga xam si ne tey moo jiite li nga xam si ne mooy wàllu restauration mooy wàllu togg gi nga xam si yëpp moo ko géré tabarakallah macha allah ñu la laaj sëñ Alpha nag nga gisee programme bi ak lan mooy li nga xam si ni mooy sa xalaat yi li nga xam si ni mooy toggee ak la sa aju. jërëjëf Serigne Madické ñi ngi lay nuyu bu baax yow it di la ñaanal yàlla defal la jàmm di sàkk suñu kàddu fekk na ci jàmm di la baal àq waaye di la baalu àq di ñaan yàlla ñu yàlla boole baal bu baax a baax di wax ne rek du ñu leen ko wax ndax yéen fi yéen ñu ci yéen lañ donc loolu moom mooy waral kenn rek dañuy sant yàlla bu baax defoon nañu ko daaw defati ko mu jig ñu dellu defaat ko mu jig dañuy ñaan yàlla nañ koy gën a def bu baax a baax jërëjëf nag man maay président organisation bu ci leen bi ci wàllu togg yi waaye di ci am mbégte bu baax rek ndax it woote ñu wuy si la dafa neex di séddale lekk nit ñi di ko lekk dafa neex donc moo tax ñu opté pour def loolu waaye li ñuy dund ci affaire bi du lekk giñ ci lekk mais xol biñ ci am ak yaakaar giñ ci am ak mbooloo meeg mbokk yi ñëw ak joxante loxo bi ci am moom moo waral kenn rek ñu sëgg ci lu wàllu mel nii mais di ci am mbégte bu baax a baax rek di ci am mbégte bu baax a baax waaw tabaarkalla macha allah di ci am mbégte bu baax waaye nag ngay dundee ak li nga xam ne si ni gannaaw jiite moom ñëpp xam nañ ne jiite dafa metti tabaarkalla macha allah nag nga dundee ak sa jeunesse bi nga xam tey ñoom nga àndal tey ji ci waañ bi jërëjëf jiite nag xaw na métti waaye oyof na ci kaw ni ngay jiitee ku jiitu nag ñu ne la stade yu rëy na mais jeunesse bi ma jiital ñoom vraiment que ne ñu neexee jiital ñu ku mel ne Ndiassum Thiaré moo nekk ci bopp bi ku mel ne Baye Ibra Oustaz moom it moom moo jiite xale yi ku mel ne Gora Sylla moomu di doomu Baye Jibi moom it mu bokk ci jeunesse bi nga xam ne dañ leen a falaat ci bureau ñoom ñuy jiite donc man maa jiite mais dafa am ñoo xam ne kenn ku ne am na wàllu bu ñu la jox boo gisee Ndiass tey wàllum cin meeg wàllu bind lépp lu ñuy joxe fii wala ndugg buy ñëw ci loo xam ne jaar tey boo gisee organisation bi lépp lu may def ci jëm ci xale yi Ba Ibra laay woo mooy doomi Alpha Ami moom ak Fati Alpha moom laay woo nag xale yi nañ def nangam ak nangam mu woo leen wax leen li ñu bëgg a def xale yi tamit ànd ci def ko bu ñu demee ba nga xam ne Ba Ibra nekku fi Gora Sylla moo ñëw remplacer ko moom it mat koo xam ne taxawaayam dafa rafet ba nga xam ne ñoom daal amuñu lu ma mun a wax ci ñoom loo xam ne que ne métti nee naa la jiite bi moom métti na méttiwul waaye man sama jiite sedd na moom. macha allah jiite bi sedd na tabarkalla macha allah ba tax na ñi nga xam ne si tey ñoom nga jiite ñëpp ñoo amaat ay bureau yoo xam ne tey dañ ko sosaat ci biir tabarkalla amaat yeneen ay kii yoo xam ne tey ñoom ñoo jiite waat ci biir nga xam ne kenn ku ne ña nga tollool yaay mën a communiquer ak ñoom mën a wax ak ñoom tabarkalla macha allah loolu mu nekk loo xam si tamit lu rafet la tey te lu yenu maanaal tey talit lu jaar yoon la nag nga dundee tamit bisu tey bi nga xam si tey mën nañ ne bisu mbégte la bisu kontante la ndaxte tabarkalla comme wax nga ko sa biir wax léegi woote nit ñi ñëw yombut waaye boo wootee ba gis nit ñi tamit lu mu métti sa xol dana sedd te it sa xel dana dal nag nga dundee bis bi nga xam si tey moom bisu tey bi mooy comme li ma waxoon rek mbégte baykat su tëddee ba xaaju guddi mu taw ba tooy xolam day féex commerçant bi tamit buy jaay ba tabaski jot mu xool comptoir am mu fees xolam day sedd ni ko pire la sama xol di sedd mooy que ne bu ngeen ñëwee rek surtout lu mel nii ci leen TV musuñu woon a xam ne dana am lu naan ci leen TV donc muy dox tey ba ci leen TV am fi may seetaan seen i message seen i audio may seetaan seen i yeneen ak yeneen ngeen ñëw taxaw couvrir ko pour nit ñi gis ko loolu rek doy na lu ne waxuma laak nag nga woote ñu wuy si la te Louga dafa nekk benn dëkk boo xam ne tey bu ci leen soxlaa lu waaye jàppoon bàyyi surtout xale yi surtout ndaw ñi nga xam ne ñoo waroon a gën a mën a taayeel ci bis yu mel nii léegi ñu gën a encouragé ci bis yu mel nii kon ñun fekk si ñun am nañu xol bu rafet am nañ tamit xol bu sedd am nañ ci yaakaar te ñu ngi julli di leen ñaanal képp ku fi ñëw rek li mu fi indaale ak aajo bu mën a doon rek yàlla na yàlla faj aajo boobu et puis tamit yéen ñi ngi leen di remercier bu baax di yéen bëgg parce que lii ngeen yëngu nii
dama ci yëngu man parce que xam naa reportage ni mu mel xam naa tamit nu mu méttee parce que lii amoon ci julli gi yëpp mi ngi ci man yor naa sumay affaire yëpp mi ngi ci biir mais nag di ngeen ma ko gën a man te yéen suma supérieur donc damay leen ñaanal yéen it gudd fan gu ànd ak wér kattan ak xéewal lépp lu ngeen soxla ak lu ngeen bëgg yàlla leen yàlla defal mu sut seen njort ndax lu yombul te ñu koy def it ay nit dong la te dañoo jàngi te dañ ko jàngi te yàlla may na leen talent bi yàlla may na leen xam-xam bi may na leen dégg-dégg bi ak technique bi ca kaw ca kanam rek amiin yaa rabbi macha allah moom borom baax la tabaarkalla suñu grand la waaye tamit wax dëgg yàlla suñu roy waay la tabaarkalla mu nekk koo xam tamit nit ku baax la macha allahu rabbi saa yoo ñëwee ci leen rek boo gisee sa xel dafay dal ndaxte nekk na mag moo xam ne si mag mu uufoo ay njab ak ay rakam lañ wax dëgg yàlla tabaarkalla ñu koy sagoo di ko tiitoo tabaarkalla mais nag nga programme tey waaj li nga xam si ni tey mooy gàmmu ci leen tey ji guddi gi incha allahu rabbi mooy jaar fam daan jaar ndax daayira Louga dafa garaaw daayira Louga nag mooy sew di sikkar parce que man fa ma nekk bala maa mën a tiitaroo rek ne la daayira Louga foo dëkk mën na la man waa Louga la ci leen la daayira Louga danaa jàmbar yaa ngoo li ñu koy organiser daal wala lu ñu koy préparer mooy kene yàlla mooy leen pat bu wér kenn bañ a manqué ndax doomi ñay bu koy ñaanal rëy ñaanal ko gudd fat gëm naa ne bu ngeen ñëwee la ngeen daan def lu ko pire da ngeen ko def man kay li ma waxuma ay comme ni sikkat si dañ ne xolu neex loolu lijjantiwuma loolu mais gëm naa ne man xam nga lu may lijjanti ñëw gi mais bu ngeen egsi rek def lu rëy te olof dafa naan ku am lu rëy def lu rëy te fii mooy cosaan si muy man muy yow ku ne sa baay fii la jàngi sikkat kon bu ngeen delsee di ko fi waxe da ngeen koy waxe seen doole seen yëg-yëg ak ci seen man-man ak ci jéem lu ngeen mun kon yàlla mottali tey boo gisee jigéen ñi macha allah kon nga xam ne sa xol day sedd ñëpp oteesu nañ ñëw nañ taaral bis bi ñu mu mën a toll taaral nañu ko gis nga bis bi ni mu neex lu mel ne suñu grand Abdou Sylla mi ngi noonu moom it ci wàllu wi day taxaw bu am solo kon daal am nañu mbégte bu baax am nañu mbégte di gën a kontaan bu baax di ñaan yàlla rek yàlla gën a defal gudd fan yàlla béppale xol yi nag mooy wërsëg bu yaatu surtout loolu ñun ay ndaw lañu nañu gëmante nañu dégloonte nañu déggante parce que ëllëg wallaahu axlam yàlla moo xam te dañuy fiy jóge suñu doom ñëw te comme ñun suñu baay ñoo ñu tàggat ba ñu mel nii kon ñun na nga lawaay nañu tàggat suñu bopp bu ëllëgee suñu njaboot ñëwee ñu tàggat dégg nga sang ba la waxoon sëñ ma digg borom yàlla ne yàlla yërëm ko nee na ñun bu ñu fi jógee lay xam ab liggéeyam ñu dañu fexe ba bu ñu fi liggéey ñu xam ñun liñ fi liggéey parce que suñu liggéey tey du feeñ suñu liggéey mag ña la mais liggéey jii di ñëw nag ëllëg bu ñu fi nekkul dañuy xam ba xam ñun lan lañ liggéey kon nañ joxante loxo ñun ñëpp gën a jàppante gën a dégloonte gën a ànd te yàlla tax macha allah gën a ànd te yàlla tax xam naa foofu la ñuy tëjee kàddu yi rek bu ko defee tabarkàlla ñu daal di jublu ci yeneen programme yoo xam ne macha allah ñu ngi suñ kanam ndax xam nañ ne ci leen moom képp bu fi ñëwit buñ la dékkee micro la ngay wax tabarkàlla macha allah mën ngay wax ba suba te tabarkàlla te li nga war a wax lépp du jeex moo tax tabarkàlla macha allah ni ñu tënk ni foofu kàddu yi rek ba incha allah ba ci kanam tuuti ñu àndaat ak yeneen i membres yoo xam ne tey ngi fii ci biir ci leen su ma nee ànd ak sax ñi nga xam si ñooy chef de village ci leen ak ñi nga xam si tey ñooy imaamu ci leen ñëpp ñu ànd ak ñoom ci li nga xam si mooy programme bi nga xam si moo am tey fii si biir ci leen mu nekk loo xam si tamit lu am loo xam si nit ñi dañ si kontaan am ci mbégte lool am ci kontaante lool ndaxte fi nga xam ne si tey fi nga cosaanoo boo demee ba yàlla def nga ñëw fi ci bis boo xam ne tey gàmm la tabarkalla macha allah di ñaan nag mu bis bi gën a évoluer waaw di ñaan bis bi gën a évoluer dem ba sut bis yi nga xam ne si tey moo nekk bis yi ñi dem waaw bis bi moom tabarkalla suñu bis la te it bisu Sénégal bi yëpp la te jàpp naa ne ci leen moom nekkul ci leen Louga kase yaakaar naa ne fu ne leen di jóge di ñëw fii si ci leen tabarkalla macha allah mu nekk loo xam tamit nit ñi kontaan looy tàggatoo suñu Alpha xanaa di gën a am kontaan rek di leen gën a ñaanal tamit di gën a am mbégte bu baax ku mel ne Ndiass mi ngi fii su ngeen ko gisee baax na ku mel ne Ba Ibra mi ngi fii mu ñu déggaa te déglu te déglu nag ci kër ga laay toog woo Ba Ibra ne ko kaay def nangam mu départ mu leen fekkoon day nelaw kon dañuy ñaan yàlla rek yàlla nañu yàlla defal jàmm amiin yaa rabbi li may wax rek nañ joxante loxo parce que fii ñoo ko mën a defal suñu bopp suñu mag ñi wéy nañu moytu yenn yi dégg nga rëg-rëg ji ni mu bëree mais nañu ko moytu nit ki nag bu xamee ki mu doon day jéem a def li mu doon te nit ki day xam boppam xam fi mu bokk xam valeur am ñun am na foo xam ne bokkuñu fa ku ñu fa dégg tamit da nga naan lu tax kon nañuy fexe ba fi ñu moom ak li ñu xam ak li ñu am bu ñu rëcc sëñ bi dikkee di wax naan ku am lu jafe da ngay jafe nga la waay nañu jafe ci ñun senes bi lii nga nekk ci kii nekk ci ak ñun li ñu nekk mooy li wóor
kuy fay sa bopp xamal heure bi ngay xëy xam heure bi ngay wàcc yàlla na yàlla defal leen jàmm yàlla suturaal leen sàmm leen am naa mbégte bu baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh tey ñu ngi taxaw ñu ngi nekk fii ci leen tabarkalla macha allah taxaw ki nga xam si ni mooy Oustaz Baye Ibra Sylla tabarkalla macha allah moom mi nga xam si tey moom la seen alfa léegi doon dund léegi ci li nga xam si ni ñoo bokk ci wàllu organisation bi tamit jiite ñi nga xam si ni moo di xale yi tabarkalla mu nekk loo xam si tamit lu am solo la Baye Ibra tey nekk nga dundee bisu tey bi nga xam si ni mooy bisu ci leen bi nga xam si mooy gàmmu ci leen bi tabarkalla macha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah chef bi ñu ngi lay fay di la ziar lu bëree bëree bëri di bal ak ñëpp di balu ak ñëpp di ñaan yàlla mu boole ñu jégal di ñaan yàlla bis bi ñu dugg ci bismillah rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin comme ni nga ko waxee rek bis bi moom yaakaar naa ne ñoo ko bokk gisandoo comme ni ñu ko daan defee at mu jot rek di ñaan yàlla na yàlla barkeel lépp mottali lépp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ne biñ xëyee ba léegi ñu ngi ci waañ bi comme ñun moom suñu cër mooy waañ bi la ñu dénk ñu koy gérer ak suñu équipe aussi itam di ci def suñu kéemtalaay kattan di ñaan yàlla lépp jaar yoon ni ko gars yi bëgg rek ñu defee ko noonu di ko taxaw wax dëgg yàlla booy itam nekk ay booy yu Pastef booy yu jàmbaare lool macha allah depuis ci suba ba léegi benn booy noppalowul kenn toogul fenn ñëpp a jàpp ci liggéey bi lépp rek bëgg bis bi jaar yoon xëy na ay xale lañu waaye itam teewul ay xale yu Pastef lañu ndax kenn ku nekk xam nga li la war yaa ngi ca ci suba ba léegi daanaka am sonnuñu dal soñuñu kenn itam ndax kenn ku nekk xam na li ko war te mi ngi ci di ñaan yàlla ñu yàlla àggaleel bis bi ci alhamdulilahi rabbil alamin waaw loolu daal la ñu dénk booy yaa ngi ci ñu ciy góorgóorlu itam di gën a def suñu kéemti laay kàttan wax dëgg yàlla booy yi moom jàmbaar lañu parce que ci suba ba léegi mën naa wax ne kenn toogul gars yi teel nañu xëy si ñëpp ñëw nañu kenn ku nekk jël na liggéey bi jàppe ko comme sa liggéeyu bopp te loolu rek yaakaar naa ne mooy ab ànd mbir moom su kenn ku nekk jàppee ko comme sa yëfu bopp rek yaakaar naa ne mën na bañ a métti ci kenn waaw booy jàmbaar lañu wax dëgg yàlla jàpp nañu liggéey bi daal fi mu ne nii añ nañu macha allah ñëpp kontaan nañu aussi ba tey booy yaa ngi ci des ci biir ànd ak liggéey bi ci ñi nga xam ne ñoom ñooy soxna yeeg ñu mel noonu di leen jàppale ndax ku ne xam ne liggéeyu wàññi dafa métti moo tax booy daanaka léegi bàyyiwuñ ko ak soxna yi waaye dañuy ñëw taxaw seen wet lépp loo xam ne soxla nañu ko rek ñu daal leen ciy jàppale kon daal yaakaar naa ñoo ko gisal bis baa ngi nii ñi ngi ci kawam tey ñaan yàlla mu mottalil ñu ba ni ñu ko bëggee incha allah yàlla def ko ñu kawe suñu jot incha allah ci barkeen du saa salaam yàlla nañu yàlla àggaleel wax dëgg yàlla kontaan nañu di remercier ñëpp ñi nga xam ne aussi itam ñëw nañ fi teew nañ fi jàpp ci bis bi mën naa wax ne sax nekkul ne sax wàcc leen doo nga nekk ci waañ bi ndax fépp fooy jógee rek boo dikkee gis gars yi ne ci liggéey bi rek da ngay ñëw jàpp si yaakaar naa doo xàmmee tey ku dëkk ci dëkk bi ak ku fi dëkkul te loolu rek mooy ànd loolu mooy defar mbooloo moom suñu àndee rek nekk benn lépp luñ bëgg rek yàlla mën nañu jee jàppale kon lépp luñ bëgg yàlla mën nañ see jàppale tabarkalla macha allah ba tax na tey sëñ Oustaz Ibrahima tabarkalla nekk ngeen waajee gàmmu ci leen incha allah waaw comme ni nga ko waxee rek guddi gi moom ñu ngi koy préparé bu baax a baax a baax ndax ku wax ci leen itam wax dëkku diine ku wax tudd ci leen te du dëkku diine ndax yaakaar naa ne ci la ñu judd ci lañ ñu yar loolu rek la ñu xam ci leen daal ko fi mu judd liggéey jaamu yàlla loolu rek ngay xam ba tax na guddi gi ñu ngi koy préparé comme nañu ko daan préparé yaakaar naa ne fii la ñu bëgg a fanaan incha allahu rabbi fas yéene tudd baatu yàlla bu sel bi muy baatu laa ilaha illallah fas yéene cee fanaan ak tagg sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak way suñu sata ba saydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu comme nañu ko daan defee incha allahu rabbi noonu lañ ko bëgg a defee tey di ko préparé bu baax a baax a baax ndax ci leen moom mag ñi dañuy wax naan ku fi jaar ba génn te déggoo baatu laa ilaha illallah jàppal ne da ngaa reb kon yaakaar naa ne bis boobu tey wax jooju tey jaay dinañu ko firndeel tey jii nii te yàgg nañu koo firndeel sax ndax boobu bañ juddoo ba léegi ci lañu suuxat moom la ñu xamuñu leneen kon bis boobu tey jàng yooyu tey guddi googu tey ñu ngi koy préparé di ñaan yàlla itam moom guddi googu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin macha allah sëñ Ibrahima kàddu yi am na solo te leer na te rafet na te jotee na matale macha allah rabbi lépp ngay tënkee rek sa kàddu yi nga xam te ni moom la tàggatoo waaw kàddu tàggatoo yi moom comme ni ñu koy waxee chaque jour rek di soññu gaa yëpp ñu gën a taxaw gën a pasteefu xam ne mbirum ci leen moom mbirum ñëpp la amul ma sàmba amul ma demba xëy na léeg-léeg ñu ne diw kat moom la ñu dénk waañ bi wala moom la ñu dénk tànt bi waaye lépp benn la lépp loo xam ne si waaye gis nga ko muy defar rek
nga ñëw jottali ko wala nga ñëw def ko tamit lu baax la bul xaar rek bu kenn toog rek di xaar sa morom ne moom lañ dénk lii wala moom moo yor wàllu wi waaye lépp loo gis ne day defar rek na ci ñëpp jàpp lépp loo xam ne itam gis nañ ne dafa yàq itam na ko ñëpp moytandiku te fexe ko fee jële te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg bis bi jag la bëgg bis bi baax rek moo ñu fi bàyyi di gën a soññaat sama bopp di soññaat samay morom itam ñu gën a taxaw gën a fonk bis bi te xam ne ñun wàcc leen amuñu bis bu gën a rëy bis bi kenn ku nekk sa bés moo gën a rëy ci yow ñun nag bis bi la ñu am di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañu ci bés bi ak ñi nga xam ne jóge nañ ci ay gox yu sori ñëw fii bàyyi seen yitte ndax loolu yombul woote ñu wuy si la yombul moo tax su amee rek da nga koy sant yàlla kon képp koo xam ne teew na fi rek sant nañu ko gërëm ko waaye aussi itam di sant ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi depuis ca suba ba léegi nekk ci waañ bi booba léegi bàyyiwuñu benn yoon ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla bis bi yàlla nañ ko yàgg a fekke yàlla dimbali ñu at mu jot xéwal di gën a yokk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di bal ak ñëpp di balu ak ñëpp di leen ziar wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. tey ñu ngi taxaw ñu ngi nekk fii ci leen tabarkalla macha allah taxaw ki nga xam si ni mooy Oustaz Baye Ibra Sylla tabarkalla macha allah moom mi nga xam si tey moom la seen alba léegi doon dund léegi ci li nga xam si ni ñoo bokk ci wàllu organisation bi tamit jiite ñi nga xam si ni moo di xale yi tabarkalla mu nekk loo xam si tamit lu am solo la Baye Ibra tey nekk nga dundee bisu tey bi nga xam si ni mooy bisu ci leen bi nga xam si mooy gàmmu ci leen bi tabarkalla macha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi ñu ngi lay fay di la ziar lu bëree bëri di bal ak ñëpp di balu ak ñëpp di ñaan yàlla mu boole ñu jégal di ñaan yàlla bis bi ñu dugg ci bismillah rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin comme ni nga ko waxee rek bis bi moom yaakaar naa ne ñoo ko bokk gisandoo comme ni ñu ko daan defee at mu jot rek di ñaan yàlla na yàlla barkeel lépp motay lépp ci barkeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga ne biñ xëyee ba léegi ñu ngi ci waañ bi comme ñun moom suñu cër mooy waañ bi la ñu dénk bu koy gérer ak suñu équipe aussi itam di ci def suñu kéemtalaay kattan di ñaan yàlla lépp jaar yoon ni ko gars yi bëgg rek ñu defee ko noonu di ko taxaw wax dëgg yàlla booy itam nekk ay booy Pastef booy yu jàmbaare lool macha allah depuis ci suba ba léegi benn booy noppalowul kenn toogul fenn ñëpp a jàpp ci liggéey bi lépp rek bëgg bis bi jaar yoon xëy na ay xale lañu waaye itam teewul ay xale yu Pastef lañu ndax kenn ku nekk xam nga li la war yaa ngi ca ci suba ba léegi daanaka am sonn ñu dal soñuñu kenn itam ndax kenn ku nekk xam na li ko war te mi ngi ci di ñaan yàlla ñu yàlla àggaleel bis bi ci alhamdulillahi rabbil alamin waaw loolu daal la ñu dénk booy yaa ngi ci ñu ngi ciy góorgóorlu itam di gën a def suñu kéemtalaay kattan wax dëgg yàlla booy moom jàmbaar lañu parce que ci suba ba léegi mën naa wax ne kenn toogul gars yi teel nañu xëy si ñëpp ñëw nañu kenn ku nekk jël na liggéey bi jàppe ko comme sa liggéeyu bopp te loolu rek yaakaar naa ne mooy ab ànd mbir moom su kenn ku nekk jàppee ko comme sa yëfu bopp rek yaakaar naa ne mën na bañ a métti ci kenn waaw booy jàmbaar lañu wax dëgg yàlla jàpp nañu ci liggéey bi daal fi mu ne nii añ nañu macha allah ñëpp kontaan nañu aussi ba tey booy yaa ngi ci des ci biir ànd ak liggéey bi ci ñi nga xam ne ñoom ñooy soxna yeeg ñu mel noonu di leen jàppale ndax ku ne xam ne liggéeyu waañ moom dafa métti moo tax booy daanaka léegi bàyyiwuñ ko ak soxna yi waaye dañuy ñëw taxaw seen wet lépp loo xam ne soxla nañu ko rek ñu daal leen ciy jàppale kon daal yaakaar naa ñoo ko gisal bis baa ngi nii ñi ngi ci kawam tey ñaan yàlla mu mottalil ñu ba ni ñu ko bëggee incha allah yàlla def ko ñu kawe suñu jot incha allah ci barkeen du saa salaam yàlla nañu yàlla àggaleel wax dëgg yàlla kontaan nañu di remercier ñëpp ñi nga xam ne aussi itam ñëw nañ fi teew nañ fi jàpp ci bis bi mën naa wax ne sax nekkul ne sax wàcc leen doo nga nekk ci waañ bi ndax fépp fu waay jógee rek boo dikkee gis gars yi ne ci liggéey bi rek da ngay ñëw jàpp si yaakaar naa doo xamee tey ku dëkk ci dëkk bi ak ku fi dëkkul te loolu rek mooy ànd loolu mooy defar mbooloo moom suñu àndee rek nekk benn lépp luñ bëgg rek yàlla mën nañu jee jàppale kon lépp luñ bëgg yàlla mën nañ see jàppale tabarkalla macha allah ba tax na tey sëñ Oustaz Ibrahima tabarkalla nekk ngeen waajee gàmmu ci leen incha allah waaw comme ni nga ko waxee rek guddi gi moom ñu ngi koy préparé bu baax a baax ndax ku wax ci leen itam wax dëkku diine ku wax tudd ci leen te du dëkku diine ndax yaakaar naa ne ci la ñu judd ci lañ ñu yar loolu rek la ñu xam ci leen daal ko fi mu judd liggéey jaamu yàlla loolu rek ngay xam ba tax na guddi gi ñu ngi koy préparé comme nañu ko daan préparé yaakaar naa ne fii la ñu bëgg a fanaan incha allahu rabbi fas yéene tudd baatu yàlla bu sell bi muy baatu laa ilaha illallah fas yéene cee fanaan ak tagg sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak way suñu soto ba saydi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu comme nañu ko daan defee incha allahu rabbi noonu lañ ko bëgg a defee tey
di ko préparé bu baax a baax a baax ndax ci leen moom mag ñi dañuy wax naan ku fi jaar ba génn te déggoo baatu laa ilaha illallah jàppal ne da ngaa reb kon yaakaar naa ne bis boobu tey wax jooju tey gars yi dinañu ko firndeel tey jii nii te yàgg nañu koo firndeel sax ndax boobu bañ juddoo ba léegi ci lañu suxat moom la ñu xamuñu leneen kon bis boobu tey jàng yooyu tey guddi googu tey ñu ngi koy préparé di ñaan yàlla itam moom guddi googu ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. macha allah sëñ Ibrahima kàddu yi am na solo te leer na te rafet na te jotee na matal. macha allah rabbi lan ngay tënkee rek sa kàddu yi nga xam te ni moom la tàggatoo. waaw kàddu yu tàggatoo yi moom comme ni ñu koy waxee chaque jour rek di soññu gaa yëpp ñu gën a taxaw gën a pasteefu xam ne mbirum ci leen moom mbirum ñëpp la amul ma sàmb amul ma demba xëy na léeg-léeg ñu ne diw kat moom la ñu dénk waañ bi wala moom la ñu dénk tànt bi waaye lépp benn la lépp loo xam ne si waaye gis nga ko muy defar rek nga ñëw jottali ko wala nga ñëw def ko tamit lu baax la bul xaar rek bu kenn toog rek di xaar sa morom ne moom lañ dénk lii wala moom moo yor wàll wi waaye lépp loo gis ne day defar rek na ci ñëpp jàpp lépp loo xam ne itam gis nañ ne dafa yàq itam na ko ñëpp moytandiku te fexe ko fee jële te xam ne ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg ba bëgg bis bi jag la bëgg bis bi baax rek moo ñu fi bàyyi di gën a soññaat sama bopp di soññaat samay morom itam ñu gën a taxaw gën a fonk bis bi nga xam ne ñun wàcc leen amuñu bis bu gën a rëy bis bi kenn ku nekk sa bés moo gën a rëy ci yow ñun nag bis bi la ñu am di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañu ci bés bi ak ñi nga xam ne jóge nañ ci ay gox yu sori ñëw fii bàyyi seen yitte ndax loolu yombul woote ñu wuy si la yombul moo tax su amee rek da nga koy sant yàlla kon képp ko xam ne teew na fi rek sant nañu ko gërëm ko waaye aussi itam di sant ñi nga xam ne ñoo jàpp ci liggéey bi dépp ca suba ba léegi nekk ci waañ bi booba léegi bàyyiwuñu benn yoon ñoom itam ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla bis bi yàlla nañ ko yàgg a fekke yàlla dimbali ñu at mu jot xéwal yi di gën a yokk ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu ñëpp di bal ak ñëpp di balu ak ñëpp di leen ziar wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu